this man is not English. England. Europe. All over the world. All of the world. I'm happy to hear. I want to apologize for this. kontaan yow kontaan naa bég naa ba pare yegg si fii daf may neex parce que man bu ma nee liggéeykat laa ma gis kuy liggéey ñëw ma si teg benn loxo dama fóot te yàlla xam na ni fóot yow xam nga ma sax mais yow ma damay sentir ne da ngay doxal li ma bëgg ma ne aar laa bëgg fecckat laa ma gis kuy def lii kooku man lay jàpp loolu laa koy gisee te yow sama gars yi dafa yàgg lii nag yàgg naa ko waaj yàlla xam ne damaa sax ma laa bilaay wax naa ko Papa Gueye dëgg mais faa gën a ñëw sama xol kontaan naa de kontaan nañ tamit sama waay yow Papa Demba bëggee naa bu bëggee nga emploi sarax ci kër Yaay Dib TV di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di tàmbale bisimilahi rahmaani rahim di ko nar a eggale ci alhamdulilahi rabil alamin Yaay Dib nag dafa ñëw taxaw pour artistes yi pour ñëpp dans le monde entier Yaay Dib sabar bëgg na fu nekk mu dem ku ci nekk tàllal la si micro tey nag ñu taxaw ak frère Vieux Diène doomu ndeyu Vieux Diène Pape Moussa Sonko ku ko xamul tam dégg nga ko mu doon lu yàgg kóllëre bu yàgg barki Seydina Mouhamed donc di ko laaj rek lan la xam ci Yaay Dib TV bi nga xam ne kër yaayam la dugg tey lan la ci xam dañ ko war a jàppale sax moom lu dul dara ndax li muy def ni ak ko bëgg da ko bëgg ci xolam maak moom nag ñuy àgg ñu ànd petit ba grand mu nekk Europe di dóor waar di ko fullaal nag booy seet ko am fulla am fayda Vieux Diène yi mii moo am fulla am fayda tey waxuma la Yaay Dib rek waa di nga dem ba ay camion Yaay Dib nga fi gis parce que gis naa ko am na fulla bi am na fayda bi te bëgg na ko te mën na ko macha allah kontaan naa ci yow waaw ndax yow xam nga sama diggante Vieux Diène yow fekkee nga lu bari sama gaayen la daal lu yàgg la di ko ñaanal jàmm ak salaam. dëgg la waaw mais Pa Moussa damay ñëwaat rek ci danse tey bi nga dugg see fii def classe lan nga yëg lan kontaan mooy li ma la wax rek tey jii nii am na ñu bëri man def naa classe ba pare am na ñeneen ñuy def classe mais dew ma ku ne ngi def na classe mais damay sawar a ñëw ci classe Vieux Diène parce que dañoo ànd bu yàgg bu sincère mu nekk Europe ma nekk Sénégal fii di Dóor waar moom mu nekk fii di Dóor waar may kontaan si moom dinañu déggoo nag guddi ak bëccëg moom daal kontaan naa ci moom te fii ma ñëw dam fi war a ñëw ndax sama gaañ la ki ma bëgg waaw Pape Moussa Sonko la woon mu ñàkk ki ñaan toro bu ko neexoon du ko def barki Seydina Mouhamed mais dafa xool démb xool tey te xam ne lu yàgg lu ne dëgg la man ak Vieux Diène ñoo bokk ndey ak baay ma fekkee lépp Pape Moussa kontaan nañ torop ci yow jaajëf merci beaucoup kon ci kanam gaay jaajëf
may taxawal nag kenn la ci Yaay Dib TV barki Serigne Touba te bu ma ko waxee rek dëgg la kii mooy taawu Yaay TV moom bu waxee war na wax bu waxul war na wax André dama lay jox micro bi yow duma la laaj dara nga wax lu la neex. waaw jaajëf mami yow suñu sista nga ñuy wax jërëjëf Serigne Touba waaw di ñaan yàlla Yaay Dib TV law ba faw ba àdduna bi yëpp di ko dégg ci barke Maam Cheikh Fall comme ñi ñuy déggee yeneen télé yi parce que suñu yëf la waaw lii dañ ko yàgg rêvé daal du loo xam ne dañ ko wàlliwaan wala dañ ko créé xam nga loo xam ne ñun dañ ko yàgg rêvé bëgg ko donc tey nag su yàlla defee bi nga xam ne Vieux Diène di suñu frère am initiative bi dañ ko ciy fekk si jàppale ko te boobu ba léegi bàyyiwuñ ñu ngi jàpp daf ñuy jaral chaque saa yu koy def janvier ñu dagg suñu billet ñëw waaw parce que lu yàgg dëgg la barki Maam Cheikh Fall ci benn la woon ba tey ñu ngi sant borom bi donc di ñaan yàlla télé bi di Yaay Dib TV mu law ba faw waaw ñu koy yaatal nag fu ne yemul deng Allemagne yemul kese Angleterre dana dem Suisse dem Japon dem France dem Italie dem Espagne fépp foo xam ne artistes yaa nga fa ngay fecckat di tëggkat yaa xam loo munti doon barki Maam Cheikh Fall incha allah Yaay Dib TV dina la fekk ne la jàbb écran am tàllal la micro laaj la loo xam ci aaru tey ak feccum tey tëgg waaw mami yow moom bu ñu naree wax ci yow duñ fi jógee barki Alaaji Fallou ndaxte yow tam suñu sista nga lu yàgg dëgg la barki Alaaji Fallou lii nii suñu ay mag ñoo ko daan def tey bu ñu ñëwee ñun ba di ko def dañuy sant yàlla parce que suñuy mag yi tey bu ñu tegoon seen tànk fu bon wala fu naka sudul noonu bon du ñu yegg si fii benn ci Mbaye Ndiaye mi nga xam ne suñu grand frère la nekkoon ballet national billaahi ñu ko yàgg gis muy tukki di indi ay nasaraan di ñaan affaire bi nii la bon loolu tey ñun suñu demee tey ba mën ko tey di indi ay nasaraan barki Maam Cheikh Fall sant yàlla dong mami loolu la ñu am waaw. waa kii mooy André Dramé l'international moom bu waxee rek amatuma lu may wax waaw ci kanam rek jeexagul de ñi ngi doog a door ci kanam. Maria, how are you enjoying your trip? I'm having a really good time. I love to dance and I get to do that a lot here. They're really skillful, so I'm learning a lot and I get a chance to take a part of their culture, which I really appreciate. So I'm having a good time. Fantastic. And what about Yaay Dib TV as a new idea? Do you like this idea? Yeah, definitely. I think it's really good that this is spread around the world because it's so strong and it's such a good way to get to know the country's culture. And it needs to be spread because it's good. Fantastic. Thank you, Maria. Enjoy the rest of your excellence.
mu nekk suñu xarit moom mi Vieux di rek di def lu baax ci aaru Sénégal parce que Serigne Sall saa bu ñëwee rek li mu defoon daal di def lu baax nit ku baax la le 26 ca Grand Yoff di ngeen xam kii Vieux yéen moom lu ngeen caméra moo baax caméra bu baaxul Cheikh Mbacke bu wàllu baax fun at Excellent. Melissa, have you been to Senegal before? No, I haven't. This is my first time. And how are you enjoying it? I'm absolutely loving it. It's absolutely amazing. The dancing, the people, everyone's so friendly. It's just insane. And they really live and breathe the music. So it's just one of the most amazing experiences I've ever had. Thank you, Melissa. And Celestine, you're from England. And what do you think of the dance? I think it's absolutely wonderful. The standard is so high. We've had so much variety. We've had guest dancers come in and, bless us with their teachings, which was above and beyond what I was expecting. And the music's been amazing. As a musician, a singer, it's inspired me on a whole other level. And this is my home now. Fantastic. And Noella, you've come from Holland. And what have you got from this particular experience? Wow, I've come here already 8 years, and every time I find something new here, a new ingredient, because I'm a teacher at Holland, but here I feel like a student, and it's good to be in the sand, to be back to the roots, be able to dance with the sand and feel the rhythms, and to have new input in your body. I think you cannot talk about it. It will digest after you go home, then you know where it goes. Yeah. Perfect. And I think this is a perfect example of Yaidib TV because it's all about cultural sharing. So I think we'd all agree that that's a kind of what we want to do. Yeah. Thank you, girls. Enjoy Excellent. maa ñëwaat de ci Yaidib TV ñii nag kenn du leen présenté ñoom ñooy présenté seen bopp kii mooy laay mooy magu xale yi dama leen di jox rek comme ni ma defee woon fële ñoom ñooy présenté seen bopp laay loo xam ci Yaidib TV seen diggante ak Vieux Diène laa bëgg tey ngeen seede ko. justement ñu ngi rafetlu émission bi rafetlu liggéey bi Diène liggéey depuis 7 ans ma nekk ak moom depuis 7 ans loolu maa ngi koy rafetlu bon voilà mu nekk nit ko xamante ni nag bon li ñu xam ci moom bu ñu koy wax tey film kii bi émission bi mënul jël lépp ndax kon dama fi fanaan mais justement li ma xam ci moom rek mooy yaayam nit ku baax la Ajaratu Dib Faye nit ku baax la bon tey moo war a tey mu woote tey géwël yi ñëw artistes yi ñëw ndaanaan yi ñëpp teew kon maa ngi remercier voilà bon di gërëm Diène ci parole bi ma jox voilà di gërëm famille Diène ñoom Sonia ñoom Tutu ñoom Ramatou ñoom Sega Aba voilà et tout kontaan naa yal na liggéey bi jëm kanam. amiin yaa rabbal aalamiin waaw nag bu ma jógee ci laay damay jàll ci maestro waaw Pape nga xam ne moom lépp tamit moom la Pape lan nga xam ci Yaidib TV ak sa digganteeg Vieux Diène lañ bëgg nga wax ñu tey. waaw mami boo ñu waxee ci loolu dañ ci sawar ndax Yaidib sax léegi la sax mais la fam lu jiitu la Yaidib waaw Davison moo jiitu Yaidib ndax Davison mooy ndayu groupe bi moo jur Yaidib loolu ba ñuy nekk ay xale bu ndaw boobu commencé guñ sax tëgg boobu ñu ngi nekk ay xale bu ndaw di jàngantu tëgg mais buñ demee ba Yaidib ñëw Vieux Diène def lii loolu defalu ko kenn ñun la ko defal ndax lii
yàgg na muy indi benn élève ba ñaar ba ñett ba tey lii dëkk yi ñëpp fu ne di dafa jóge di ñëw ci stage bi macha allah kon loolu la ñuy wane dëgg la te liggéey bu jaaroon nag Vieux Diène moom bu ñu wax ci moom dañuy foon dañoo far dañ koy ñaanal rek doomu ñaay moom kenn du ko ñaanal rëy dañ koy ñaanal gudd fan di ko ñaanal gudd fan ak gaa yëpp barki Serigne Bamba gaa yëpp ñoom Aba ak yow mami yow lii yamit yow ñëpp yaay seen yaay incha allah di ñaan nag lii yàlla doon ay stage yàlla def bu ñu ñëw lu avion la ñuy loué barki Serigne Bamba saa waaye loué avion ñëw ndax xol bi mi ngi ci Vieux moom xolam ëpp na loolu ndax moom lu mu ñuy defar rek ëpp na ak lu mu ñuy wax ak lu mu ñu yéene xolam ëpp na loolu yàlla def nag ñu def fii stage Sénégal ba pare demaat dëkkam dafa stage di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm jaajëf. waaw bu ma jógee ci Pape damay dem ci Mbaye Thiam le grand maestro Mbaye Thiam loo xam ci Yaay Dib TV ak sa digganteeg Diène. asalaamaaleykum mami di ziar ñëpp bëggee ñëpp ndax tey ku ne xam ne suñu xarit moo waral lépp ñu ko baax di Vieux Diène dépp boobu li ngi liggéey ak moom ñu ko baax at bu jot ni la koy defee di ñaanal ñëpp am jàmm nii la rek na ñëpp ñëw ñu bokk ndey bokk baay ne Vieux suñu xarit la suñu mag la di gërëm Papa Demba Abba Vieux Diène ñoom ñaar ak mami ma nga xamante ne mooy suñu tànta vraiment kontaan nañ trop parce que lii vraiment dafa neex ne Vieux suñu mag la suñu lépp la di ko ñaanal yàlla ni gën a yaatu rek adduna moom nii rek la wàccee ne boppam bëgg ñëpp fonk ñëpp yal na yàlla defal jàmm ñëpp am jàmm ñu koy fekkee ay diiwaan yu bari nag at bu jot ñëpp di ñëw yàlla mel ñu ndam ba di ko fekkee di ko defee foofu nag kon yàlla ñëpp am jàmm. waaw yéen a ngi dégg loolu ay témoignage bu ma fa jógee ñëw ci maestro kii nag li ma seq ak moom sax du ma ko wax kii mooy Cheikh Tahirou waaw maa ngi lay dégg di la laaj loo xam ci Yaay Dib TV. waaw mais asalaamaaleykum waaw man moom maay Cheikh Tahirou Mbaye ñu naan ma Cheikha Yaay Dib TV li ma siy wax Mami Sonia du ma bëgg nga seede ma lii li ma siy wax télé bi ki ko ubbi suma nit la doon suma mag barke yonent bi teete ma si lu bari barke Mouhamad yàlla dimbali ma dem Japon te teewul chaque jour dafa may woo di ma conseiller barke Mouhamad kii nit ku baax moom lii te dañ koy ñaanal yàlla lii romb fii dem feneen ak feneen mu am leneen ak leneen barke yonent bi mu doon lu ko jik parce que nit ku baax rek mooy am dara di ci boole nit waxuma laa nag benn nit de nga ci boole ay nit yu bari barke Serigne Bamba waa lii yàlla doon lu ko jik ay xewal yu bëri topp ci barke Serap Fall man moom suma nit la suma mag la waaw te kii nit ki suma papa koy jël. waaw loolu rafet na ba tey ñu ngi ci Yaay Dib TV di wanewaat beneen maestro moom dama leen di bàyyi mu présenté boppam loo xam ci Yaay Dib TV ak sa digganteeg Vieux. waaw li ma xam ci Yaay Dib TV avant tout damay nuyu ñëpp di sant ñëpp. di njëkkee ci Vieux mi waral lii muy sunu grand bu baax depuis 7 ans la ñu yor ñuy liggéey ak moom chaque année bi topp daal bii ñëw gën a neex barke yonent bi ñuy ñaan yàlla ñu koy fekkee ay ati at chaque année ñu koy feetee ñun Baye Fall yi ba yàlla def ñu koy fekk ji foofu di ko fa joxe waa zamanam nag Cheikha dëgg neexul petit maestro lii la. waaw c'était Cheikh le grand maestro bu ma fa jógee damay dem ci Bour Gueweul yow borom Géejawaay dama lay laaj lan nga xam ci Yaay Dib ak sa digganteeg Diène loolu la ñuy laajte. waaw mais salaamaaleykum mag yi ñu ngi kontaan bu baax ci interview bi di am mbégte lool vraiment ndax Diène dafa nekk nit ku baax nekk Baye Fall te Baye Fall bi mu doon lañ ko bëggee muy nit ku xolam yaatu li muy def mënoon na ko yemale ci famem wala kenn mais dafa war doomu aadama yi nañ ñëpp ñëw jàpp encore une fois di kontaan ci moom di ko ñaanal lii muy def yàlla na ko gën a mën yàlla boole ko famem bàyyi la ñu yàgg fi loolu te wér yow tamit mention spéciale parce que boobu ba tey ñi ngi ci hôtel bi yaa ngi dal togg yi lekk yi macha allah lépp ñoom Sonia mami vraiment rama ñi ngi kontaan di ko ñaan rek yàlla yokk aw fanam ba lii muy def mu gën a yaatu ba ku ne xacc ba fu ne di fi jógee Sénégal di dem bitim réew ne man xam na damay woy mais daf ma woo ne ma kaay tëgg àndal ak lamp ñëw te loolu ku soxor mënu ko lii daal muy def yàlla na ko yàlla suñu borom ful mu nekk ay déwéni déwén ba beneen yoon fii la nit ñi départ rek
dem Angleterre ci kàttanu yàlla kontaan nañ mag sama. waaw maestro yi ñoo doon wax mais kenn moo fi manqué muy Abakara sama rakk sama doomu ndey ki nga xam ne maa ko bëgg pire waaw dañuy xuusaat jàll rek pareeguñu kon Yaay Dib TV ngi noonu seen kanam ñaanal leen ñu rek ñu xuus jàll dara bañ ñoo teqatal ci kanam incha allah. I'm here with more students from Axelen. This is Nina from Sweden. How are you enjoying your trip? I enjoy it very much. It has been very good teamwork by Jen and his family and friends. Excellent teamwork, actually. And yeah, this is my 4th time in Senegal. And here they are incredible dancers, and yeah, you learn a lot. Fantastic, thank you, Nina. And this is Enid. Enid has come from England to Axelen. Enid, have you been to Senegal before? Yes, I have. This is my 4th trip, and I love coming back because Jen and his family are amazing. They make us feel so welcome, and dancing is just awesome. I learn something every single year, and I'm going to keep coming back until my body packs up. I'm going to keep coming because it's just so good. It's good for the soul, it's good for the body, it's good for the mind, and the dancing is just fantastic! Wow, thank you, Enid. And we have some more students here. I'm going to hand over the microphone because I don't speak Japanese, so I'm going to hand it over. Hi, thank you. はじめまして。日本から来ました。ニーニーです。そして、こちらは、はい、お名前は花です。で、花ちゃんは、セネガルに来て、ダンスとか、旅行についてどんな感じに思ってますか？太鼓とかがすごいたくさんあって、その心が踊るような、なんか素晴らしいドラムたちと一緒に踊れることがすっごい楽しくて、日本では感じられないようなめったにない機会に来れてよかったと思います。はい。はい、私ニーニーも、セネガルは、もう、6回か7回ぐらい来てるんですけども、やはり日本にはないセネガルにしかないサバールっていう太鼓と一緒にダンスがやっぱり生活の中にすごく生き生きと輝いてるので、すごくそれを感じて毎回楽しく踊らせてもらってます。はい。Mélanie est venue de la France. Mélanie, pourquoi tu es venue au Sénégal? Je suis venue pour plusieurs raisons. D'abord, j'étais venue là il y a 10 ans, j'ai vécu ici il y a 10 ans. Et c'était important pour moi de revenir ici. Et puis comme je fais du sabar aussi à Marseille, c'était l'occasion de venir voir ici comment ça se passe aussi, de sentir un peu l'ambiance ici du sabar. Et voilà. Après, je connaissais Diane, donc c'est pour ça que je suis venue aussi sur son stage. J'avais envie de venir avec des gens que je connais déjà, et puis voilà, c'est tout ça en même temps, quoi. Ah, merci Mélanie. Et moi, je parle touti Wolof. Mais Mélanie, elle parle plus que moi. Tu veux dire une petite chose en Wolof? Vas-y. Mais non. mënuma wax Wolof dëgg na tuuti rek, mais mënuma wax dafa jafe. Waaw rek. Your dreams reflect your heart's desire.
bàyyi moom dañuy présenté boppam kii mooy Mass xaritu Béjjén Mass xaritu Yaay TV Mass dafa laaj tey sa diggante Diène ak Yaay TV. waaw man balaa dara damay nuyu ñëpp di nuyu waa borom télé bi di ñaanal suñu yaay yi yàlla na ko yàlla yokk ay leeram fa mu nekk di ñaanal télé bi nag mu jëm ca kaw ca kanam ci lu baax man Mass Diallo Edouard maa ngi koy ñaanal sama diggante Diène nag sotti ceeg def ci la mooy sama diggante ak sama yaay di waaw dañ naan lëndéeg maati la bis doxal suñu diggante parce que ñun ak Yaay Dib TV ba Hollande ba États-Unis Pape bu xool li ma sol rek waaw Pape Africa Dance Africa ba États-Unis ba New York ba partout dans le monde ñun ak Yaay Dib TV moo tax mami daal wax ji du bari sotti ceeg def ci la rek. waaw kontaan naa waaye kii nag mooy El Hadj Diouf moom it le grand maestro moom tam dama koy jox micro bi mu wax digganteem ak Diène ak Yaay Dib TV. waaw ndeysaan maa ngi nuyu ñëpp waa Diène moom li Mass wax rek mooy wax ji du bari Diène maa ngi moom ca Bele Senghor la woon ca Bale Daara ji ci Jokunda loolu yàgg na moom Papa Demba doomu ndeyam muy ànd bu yàgg lool nag di leen ñaanal xam nga gudd fan ak wér lii muy waajal di sabar gi yàlla def mu jege si mu dem fa toj fa waaw yow moom sunu maman nga te lu yàgg li na dëgg la waaw di la ñaanal nag fii nga nekk di liggéey xam nga nga yàgg fi loolu ba dem am télé bu mag télé bu ngand daal yéen ji daal foor na kontaan nañ ci yow trop waaw loolu foor na waaye mënuma dem nag te waxuma ci Babacar kii mooy suñu chauffeur bu ñaawul bi moom tam dama leen di bàyyi mu wax lan la sekk ak Diène ndax tungu ne du teew ñuy nataal moom moo ma gën a xam Babacar micro baa ngi noonu. waaw salaamaaleykum Sonia di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci dalal bi ma dalal nii tey ci Yaay Dib TV Yaay Dib TV télé la boo xamante ni dafa tëddee njaaxaanaay donc ñëpp la fi nekkal artistes yi yeeg feccikat yeeg théâtre kat yi ñëpp la fi nekkal mais Diène nag su ma naree wax ci moom tey dinaa tuur xéewal parce que mun ma wax ci moom parce que sama magu bopp la maa ko bëgg sama bopp mu yaatal ma bëgg ma yéene ma nag àdduna la ci biir donc man du ma def lu dul ñaanal télé bi mu jëm ca kaw ca kanam waaw loolu rek laay ñaan yàlla donc yàlla jàmm yàgg daal waaw télé bi interculturel la ñëpp xaj nañ ci ñëw leen na ñëpp ñëw waaw waaw ni ko Babacar waxee rek dox daje la ku ne ngi ci biir donc Yaay Dib TV njaaxaanaay lay tëddee rek di leen wax rek li welcome yéen a ngi ci biir ba ci kanam ci lu baax yaay bëgg a jàppee ba tey bawul ba mu jàppee ba tey bawul ba mu jàppee ba tey bawul ba nga jàppee ba tey bawul super ndaje fa la ñëppay daje Yaay Dib TV fii la ñëppay daje sama gars yi teg leen foofu seen baaraam teew ñuy nataal kii ma leen di présenté nag kii day kenn ci ñun kii mooy Béjjén ma bokk ak moom ndey ak baay moom bu may wax ci moom du ma fi jógee bu may wax ci Diène du ma fi jógee mooy li may wax rek tungu ni du teew ñuy nataal Diène Sagna ngoog Diène Sagna addina bi Diène Sagna waaw a ngi nii ma leen di tegal waaw wasa xoolal wóor na Serigne Touba dama kontaan ba sax mënuma sax wax parce que lii xaalis rek mënul lii billaahi wallaahi taala ñi ngi gis ñu nekk fii yëpp xoolal fayuma leen sax mais lu ma leen jox ñu bokk ko man waaw ñun nag xoolal ñi ngi nii nag André ñi nii Papa Demba yi dañuy xeex dañuy xulloo dañuy def lépp mais ñoo far all the time but I want to say thank you to my student, to everybody. You were so wonderful. I hope to see you next year in 2020 inshallah. I'm so happy. So more week Yaay Dib TV ca kaw ca kanam ci lu baax. waaw mënoo coupé bul demagum waaw Papa Demba Sène kii mooy Seeku Béjjén kii moom sañu ñoo wax seen caali sañu ñoo wax te du wax barke Serigne Touba moom la ak Béjjén bu yàgg seen caali kii liñ ko xamal duñ ko wax sax barke Borom Touba dañ koy bàyyeeg yàlla yaru na
teey na tànkam gàtt na kii mooy àjjana bu kan bu Awa Sow kii mooy àjjana bu kan bu Hélène Sagna waa àjjana bu ñu xulloowee rek safara lay doon waa gis nga waa kon damay jox seen caali Papa Demba Sène kii nag moom bu waxee war na wax bu warul bu waxee war na wax bu waxul war na wax seen caali kon yow waxal waa asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu di wax ni bëgg ñëpp di wax ni li ñu waroon a wax yëpp gars yi wax nañ lépp luñ fi wax rek waxaat lay doon di wax ni yal na yàlla def jàmm amiin wasalaam amiin waaw moom nag nii la mel mënul wax waaye rek damay wax bu yoon jeexul waxu sil du jeex lu juba jeexul dara del jeexul kon ci kanam sama gars yi à tout à l'heure ci Yaay Dib TV tas raja gid Yaay Dib Yaay Dib TV sama gars yi ñi bu ma leen toppee du jël wala bi